Barcelone tey ji moom ay xibaar yu naqari la ñu xëyee tey ji dañoo am ay joueurs yoo xam ne daal dañoo am jafe-jafe bokk na ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Pedri. Fabrizio Romano nee na Pedri du bokk ci match bi nga xam ne Barcelone war na ko am diggante Real loolu nag mu nekk loo xam ne xibaar bu doy waar la te sax risqué na pour jouer seen match contre Espagnol. nee na même match bi ñu war a jouer contre Espagnol moom Pedri wóorut sax ndax dana ci bokk am déet Fabrizio Romano nee na mu ngi ko jëlee ci Mundo Deportivo. Pedri nag xam ngeen élément la bu am solo pour équipe yi di Barcelone voilà moom bi mu jógee ci blessure sax yàggul gaañu woon na fi temps yi ci ginnaaw xam ngeen ñëw commencé toj léegi ñu ne blessé waat na mu mel ni gaañu yaa ngi bëgg a bari moom kooku di Pedri voilà xam naa ne jamono bii ñii di waa Barça dinañ ko soxla lool ci li nga xam ne moom la ñu tuddee super coupe boobu nga xam ne ñu ngi koy waajal ci bés yi waaye Fabrizio Romano nee na Mundo Deportivo nee na Pedri du bokk ci match bi ñu war am seen diggante ak Villarreal te nag nekk na koo xam ne risque na ci match bi war a am seen diggante ak ñii di waa Espagnol. beneen joueur boo xam ne nag ay mbiram moo gën a tiitlu mooy kii ñuy wax Christensen daa blessé bu mu ci entraînement yi moom itam waaye moom blessure am bi dafa garaaw li nee nañ ay weer la war a tëdd waaw dafa am daal loolu ñuy tuddee knee injury maanaam daal oom bi daal moo am problème gaañu la am bu doy waar mu war a tëdd ay weer di ko faju moom kooku ñuy wax Christensen. Fabrizio Romano nag nee na du def opération du opéré de dañu koy faj noonu xam naa daal ñëpp ñabal ko rek ba mu ñëwaat waaye loolu est-ce que wóor na ay weer daal wax nañu ne moom lu mën a xew moom dina ko tëdd ñaata weer lay tëdd nag fi ni loolu mooy coow li te Christensen moom bi mu jógee ci blessure sax daa yàggul mu daa mel ni daa commencé feeraay de yaram bi daa mel ni dese naa dëgër de te pourtant nekkul mag noonu sax waaye joueur la boo xam ne am na xarañte lool te nag polyvalence am may na ko muy jouer défense ci axe bi mën bu ko neexee it mu jouer ci digg bi maanaam mën a jouer tam ci milieu bi waaye daal dañoo gis ne saison ren bi moom ay mbiram maanaam xaw na tagga tembe day dem ak a dikk rek bii nag moo ci gën a doy waar ndax ay weer lañ wax ne war na koo tëdd di ko faju gannaaw bi mu amee gaañu ci oom bi. Marc-André ter Stegen moom jamono bi dafa am ay club yoo xam ne jamono bi ñu ngi koy kobas bokk na ci Aston Villa ak Girona ndax moom xam ngeen ne nekkatul gardien numéro 1 foofu la di Barcelone te kooku di Hansi Flick leeral na ko keroog bi mu amee retour Hansi Flick wax na ci conférence de presse bi mu waxee li nga xam ne mooy ak dellu seen ba noppi dafa wax mu leer nag ak ànd ak lii yëpp ki nga xam ne mooy Garcia mooy suñu gardien numéro 1 mooy gone gi ñuy signé espagnol bu yàggul voilà kon ki nga xam ne moom la ñuy wax ter Stegen dafay ñëw nekk deuxième xëy na wala troisième gardien léegi nag Aston Villa ubbil na ko bunt yi ak équipe yi ñuy wax Girona nag xam ngeen équipe la boo xam ne moom it foofu la ca Barcelone la nekk voilà léegi nag ñu gis ne am na ci joueur catalan yu bëri yoo xam ne dañ fay dem ndax kii di ter Stegen teg na fa bëtam wala boog dafay génn dem feneen wala mu ñibbi Allemagne googu mu dëkk en tout cas wala dafay dem Angleterre boog xëy na voilà en tout cas loo ci mën a dégg am nay club yoo xam ne ñu ngi koy topp ci jamono bi Aston Villa googu la nag jamono bi seen gardien bii nga xam ne ñu ngi koy wax Dibu Martinez moom daaw dañu ko doon jaay maanaam ba ci transfert yi weesu tegoon nañ ko ci marché bi waaye nag jarul woon taxoon mu yéexoon sax tàmbali li nga xam ne ab saison xëy na ba léegi ñu ngi xaar ne kooku mën na dem anytime mais bi ci janvier bi wala bokk bu saison bi jeexee comme nag ak desam foofale wóorul moo tax xëy na ñu bëgg indi keneen ko xarañ nag Ter Stegen mi am na xarañte am na expérience lépp daje na ci moom mag la moo xam ne yàgg na jouer ci ay compétition yu mag xëy na bu ñu ko amee war na mën a remplacer kooku di Emiliano Martinez foofu la di Aston Villa en tout cas ñaari club yooyu ñu ngi leen ciy tudd bu baax a baax te kayiti xibaar bi nee na Mundo Deportivo moo daal di biral xibaar bi dinañu topp mbir moomu buñ ci amee yeneen i xibaar dinañ ci dellusiwaat